ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen suivre seen vidéo facilité de la vie te nag dañ leen indil li nga xamante ne si mooy ñaari verbe yooyu yan verbe la mooy parler ak écouter. Parler ak écouter li ñuy signifier mooy wax ak diglu loolu la ñuy signifier ñun ñoo leen ko digoon bu fekkente ne si ñaari verbe yooyu bu ngeen ko comprendre ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex tàgg ñu dem xooli ñaari verbe yooyu. léegi dañuy commencer ci verbe bi nga xamante ne si mooy parler lan la parler di signifier. Parler li mu signifier mooy wax nag boo ko déggee maanaam mooy li nga gën a si gémmiñ di ko wax ma ngi cee wax phrase yu bari. parler bi nag gars yi dañ ko utiliser lu baree bari ci dem xooli parler bi si njëkk mooy je parle mooy damay wax yaa xam loo ci tàng nag. bi ci topp mooy tu parles mooy yow dangay wax. bi ci topp mooy il parle mooy moom day wax moo xam lu ñuy wax nag. bi ci topp mooy nous parlons mooy ñun lañuy wax ñoo xam lu ñuy wax nag. bi ci topp mooy vous parlez mooy yéen da ngeen ni wax. bi ci topp mooy il parle mooy ñoom dañuy wax comme ça nga ne xale yi la ñuy def nga ne les enfants parlent wala nga ne il parle nga ne ñoom dañuy wax. kon lii moo nekkoon verbe parler ñu répété waatal leen ko. je parle mooy damay wax, tu parles mooy dangay wax, il parle mooy moom day wax, nous parlons mooy ñun dañuy wax, vous parlez mooy yéen da ngeen wax, il parle mooy ñoom dañuy wax. kon lii moo nekkoon verbe parler moom la ñu commencé woon. ñu dem xooli verbe écouter moo nekk deuxième bi moom la ñuy jeexalee. écouter mooy diglu. on sa nga ne Moussa la ngay def nga damay diglu. par exemple ñu commencé verbe écouter bi si njëkk mooy j'écoute mooy damay diglu. bi ci topp mooy tu écoutes mooy yow da ngay diglu. bi ci topp mooy il écoute mooy moom day diglu nga ne Moussa la lay def nga ne il écoute nga ne Moussa day diglu. bi ci topp mooy nous écoutons mooy ñun lañuy diglu. bi ci topp mooy vous écoutez mooy yéen da ngeen diglu. bi ci topp mooy il écoute mooy ñoom dañuy diglu ñoom ñi fi nekkul. pour ça nga ne xale yi la ñuy def nga ne il écoute nga ne dañuy diglu wala nga ne les enfants écoute xale yi dañuy diglu. yaa xam loo ci bëgg a wax lu la neex rek bu la neex rek mën nga koo wax. kon lii moo nekkoon verbe écouter ak parler. bu fekkente ne si neex na leen ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné activer cloche bi te bu leen ko fàttee partager ndax ku nekk war naa mën a xam lan la écouter di signifier lan la parler di signifier ndax dañoo nekk verbe yoo xamante ne si verbe yu am solo la. ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen dox di daje ci beneen leçon incha allah.